bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana sayyidil awwalina wal axirin sayyidina limaamu sallallahu alayhi wa sallam. comme nin ko xamee dañu nekk ci weer bi nga xamante ni moo gën ci weer yi muy sehru ramadan al mubarak. weeru koor nag nekk weeru jaamu yàlla jël ko def ko mu nekk sangu weer yi. yàlla wàcce ci alxuraan gën ci téere yi. yàlla jël weeru koor def ko mu nekk lépp lu ci nit jaamu yàlla da kay fay lu ëpp fukk. ndax bu dul weeru koor boo jaamoo yàlla benn yàlla fay la fukki tuyaaba. du fekkee weeru koor nag yàlla da lay fay 70 tuyaaba ba ci juróom-ñaar téeméeri tuyaaba. kon weeru koor weeru profitoo la. weeru koor weeru jaamu yàlla la. weeru koor weeru jikkante la ngir nga mën a àgg sa kaw. ndax alxuraan dafa ni fastabixul xayraati na ngeen jëkkante ci lu baax. kon jëkkante nag ñii dañuy jëkkante ci stade bi, ñii di jëkkante ci rawante bi, ñii di jëkkante ci ut xaalis, mais yàlla nee na ngeen jëkkante ci lu baax. ndax doomu aadama kañ lay xam ni lu baax moo am solo bés bu demee àllaaxira ba yàlla fay ko. dana ne kon man de du ma yëgoon ma gën a def ma gën a yokk li ma daan def ci àdduna. te kon foofu day fekk jëf daal di wees. kon daal weeru koor ayyuhal muslimun fa innakum sahrun azimun mubarakun wa huwa sahru ramadan sahru siyaami wal qiyaami wa tilaawatul qur'an sahrul itqi wal xufraan sahru sadaqaati wal ihsaan. nee na yéen jullit ñi, yéen ñi gëm alxuraan, nee na weeru koor bi weer bu màgg la sa yàlla. bul fàtte yàlla fukki weer ak benn ak ñaar la bind. yàlla jël weeru koor mu nekk sangu weer yi. comme ni mu dafa yonent bi mu nekk sangu doomu aadama yi, noonu la yàlla dafa weeru koor mu nekk sangu weer yi. mu nekk weer bu màgg ba pare mu nekk weer bu nu barkeel. weeru koor nit ki daf suy woor boo xamante ni bi fajar gi xare ngay gëj a lekk gëj a naan ba ni dog jot na. mu nekk weer boo xamante ni wal xiyaami dañ si war a def xiyaamu layli mooy naafile comme ni ko xamee. mais malheureusement ren ni àdduna bi doxee ak feebar bi am muy Covid 19 bi tax na ñëpp di naafile seen kër. mais na kenn ku nekk na la wër ni rek yow ni nga amee woon yéene ni weeru koor bu ñëwee naa dem naafile sa mbooloo ma sa jàkka ja, boo ko naafilee sa kër rek yàlla da lay fay tuyaaba bu tol noonu. ndax innamal amaalu binniyaati. nit ki li mu yéene rek la yàlla di fay. moo tax gis kon léegi ren ñëpp ñu ngi naafile seen biir kër yi ñaan yàlla tamit feebar bi yàlla na fi yàlla jële. weeru koor mu nekk wa tilaawatul qur'an. ndax sànq ne woon naa la weeru koor si la yàlla wàcc alquran. sahru ramadan allazi unzila fihi al qur'an. yàlla mi wàcc koor wàccewu ko ci tabaski. bi mu wàcc alquran kon wàccewu ko ci tabaski, wàccewu ko ci tamxarit, mais mi ngi ko wàcce ci weeru koor. kon moo tax boo taalee rajo yi nga gis ñu teg alxuraan, nga taal sa rajo gis ñuy tafsir alxuraan, nga taal télé yi noonu. léegi nag yow jullit bi du fekkee ni même mënoo jàng alxuraan sax boo taalee sa rajo di déglu alxuraan yàlla dalay fay yoolu kuy jàng alxuraan. nan ci bàyyi xel. nga taal sa télé alxuraan di daw
yàlla dalay fay yoolu kuy jàng alxuraan nan si bàyyi xel kon mu nekk weeru jàng alxuraan mu nekk weer boo xamante ni tamit sërul itqi si la yàlla di gorele ay jaam ya waroon dem safara yàlla da leen génn safara yóbbu leen àjjana si weeru koor rek nga koy am mu ni wala xufraani tamit mooy weeru njéggal ndax nag ku nekk na bëgg na njéggal moo tax boo yore sa kurus ngay wax astaghfirullah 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 bu ko defee yàlla daal lay jéggal bàkkaar yi si weeru koor weeru koor tamit mu nekk sëhru sadaqaati weer bi nga xamante ni dan si saraxe ndax bu dul weeru koor boo saraxee yàlla yoolu sarax la lay fay mais du fekkee weeru koor nag yàlla boo saraxee si weeru koor day taxawaayu azak kon libaas loolu dafa nekk weer boo xamante ni bu ko nit ñi xamoon rek kon lu nu am dan ko si saraxe moo tax ngay gis tamit borom teraanga yi ak ñi ko amul sax yenn yi ñu togg ndogu yóbbu si jàkka yi sarax la jënd tàndarma yóbbu si jàkka yi jël sa xaalis jox nit ki ndax yonent bi nee na afdalu sadaxatun fii ramadan nee na li nit ki di saraxe li si gën mooy nee na nga saraxe si weeru koor moo tax kon nga gis weeru koor bu ñëwee boo demee partout dans le monde pays musulman yi borom alal dañ si jëkkante mais tamit léegi tamit Sénégal yàgg na kenn rawu leen si loolu ba si Cambérène gi ñu nekk rek day gis ñoo xamante ni day jël seen alal di ko jox miskin yi weeru koor mooy weer bi nga xamante ni boo tëddee si di nelaw yàlla da lay bindal tuyaaba si weeru koor rek nga ko mën am mais bu du weeru koor boo tëddee di nelaw da ngay nelaw rek doo si am tuyaaba doo si am bàkkaar mais weeru koor nit ki bu wooree tëdd néegam di nelaw yàlla da koy bindal tuyaaba moo tax yonent bi nee na nawmu saa'imi ibaadatun ne nit ki bu wooree di nelaw yàlla da koy bindal tuyaaba mu ni wasan boxoo maxfuurun nee na bàkkaar yi nga am yàlla da la koy jégal si weeru koor mu ni waa léegi nag yow du fekkee da nga woor nag nga noppi ndax yàlla da lay bindal tuyaaba yonent bi ni waaw yonent bi nee na wa sumtuhoo tasbiixun nee na boo wooree ni nga noppee nii yow ma jaakaarloo man ak ki toog nii nee na noppi bi nga noppi rek yàlla da la si mi ngi mel ni yaa ngi yor sa kurus di sàbbal yàlla kon loolu si weeru koor rek nga ko mën a amee muy tamit wa amaluhu mudaafatun nee na say jëf yi ngay jëf yàlla bu la waroon fay fukk da lay fay 70 dem ba juróom-ñaar téeméer kon ci weeru koor rek nga ko mën a amee bokk na tamit ci ngëneelu weeru koor ba tey àjjana bëri na ay bunt juróom-ñetti bunt la mais am na bunt boo xamante ni yàlla mi ngi tuddee baabu rayaan yàlla nee na bunt bi ñi daan woor kese ñoo fay dugg bu yemal xeyaame yàlla dafa naan ay na saa imuuna ana ñi daan woor ñu def ran malaaka bi ridwaan taxaw ci bunt bi gaa yi di dugg ba mu jeex mu tëj kon weeru koor am na ngëneel nee na tamit si weeru koor yàlla nee na nit ki bu wooree tuyaabam man maa koy fayal sama bopp loxoog loxo mais du fekkee nekkul weeru koor nag yeneen tuyaaba yëpp bu lekk yàlla di fay dalay booleeg ay malaaka moo tax yonent bi neen yàlla neen sa xadiisu xudsi as-sawmu lii wa ana ajzi bihi koor maay moom mooy man yàlla maa koy fay sama bopp ñu ne ko lu tax muy nit ki woor yaddaŋoo taamahu wa saraabahu parce que nit ki dafa xëy suba frigoom am ay lekk waañam am ay lekk mu bàyyi lekk yooyu yëpp xiif ngir man bu ubbee frigoom fekk fa lu sedd mu man ko naan mu bàyyi lépp ngir man ma yàlla nee na maa ngi fay sama bopp kon weeru koor bu nit ñi xamoon importance bi si nekk dañ ciy profité weeru koor tamit bokk na si ngëneeli ñetti xaaj la xaaj bu jëkk bi moom mooy rahmatun yërmande la moo tax yàlla nee na inna rahmati xaribun minal muxsinin yàlla neen sama yërmande ak a jege ñun waa yow yàlla sa yërmande si ñan la jege mu ni ñi nga xamante ni dañuy rafetal te yàlla nee na hal jazaa'ul ihsaan
ilal ihsaan kon nit ki ni mu rafetalee si weeru koor nag neen yàlla da lay yërëm si loolu. kon weeru koor fukk yi mu mel ni tey lan koy jeexal mooy fukki fanu jikko yi mu nekk fukki fanu yërmande yàlla na nu si yàlla yërëm yërëm boobu tamit yàlla na yàlla yërëm jaami ba yàlla dindi feebar bi si àdduna bi yëpp Sénégal ak fu nekku Sénégal ku nekk julit ak ku nekk julit parce que boo xoolee actuellement nii mbas bi tëj na àdduna lépp bloqué na mais yàlla moo ko fi indi kon ñu ngi ñaan yàlla mi ko fi indi yaa na ko fi yàlla jële wa ma dalika alallaahi bi azizin yomba na yàlla loolu yaa na ko yàlla def émission bi nag tey maa ngi koy defee sama kër du ma ne sama kër la sama kër doomu nday sama doomu ndijaay Libaas Fall mi ngi nii toog émission bi ñoo ngi koy defee këram mu daal ni yombalal lépp ñoo ngi koy ñaanalti moom li mu bëgg moo xam yaa na ko yàlla defal ak waajuram yi nekk bitim réew yëpp yal leen yàlla sàmm yàlla defal leen jàmm rakkam yëpp soxna yeeg ñëpp daal waa kër gi di nuyu tamit maam Taal sama xarit di nuyu tamit àdduna bi yëpp mais tamit di gërëm sama waajur maam Ndoy Laay ak sama mag imaam Libaas Fay di leen ñaanal lépp luñ bëgg ñoo xam ak waa kii bi ak waa télé bi tamit waaw ñu ñaan yàlla nag yàlla def mu nekk télé yi gën sut si àdduna yow ma naka loolu yaa nag yàlla def si barke weeru koor hadaakumullahu najaakumullahu afaakumullahu allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin Counting double digit thousands.